xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Bouba Ndour di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal daal dinay porter plainte daal di koy jëmale ci ñett partisan wu parti bii di Pastef te duñ kenn ku dut Ibrahima Gueye nay leer Feuz Nia ak benn plainte contre X ci li ni mel kii di Bouba Ndour ne lu sabab mu daal di porter plainte kii di Ibrahima Gueye nay leer moom mooy que ne kookee di Ibrahima Gueye nay leer dafa amaloon akub live te ci live am boobee dafa menacé woon waa télévision bii di TFM ne menace yooyee kii di Ibrahima Gueye nay leer amaloon jëmale ko ci télévision bii di TFM ne li ni mel moom moo sabab mu daal di samp akub plainte daal di koy jëmale ci jëmmam waaye tamit ginnaaw kookee kii di Bouba Ndour dafa porter plainte jëmale ko ci beneen patriote buy uyoo ci turu Feuz Nia ndax ne kii di Feuz Nia dafa yëkkati ay kàddu yu tegginewut daal di koy teg ci jëmmam ak jëmmu frère am bii di Youssou Ndour maanaam dalee naa daal di saaga ndey te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di koy porter plainte waaye tamit kookee di Bouba Ndour daal dinay jébbale akub plainte contre X jëmale ko ci ay menaces yi nga xam ne da ko daal di jot te ne menaces yooyee ku daal di féetewoo ci parti bii di Pastef moom moo ko amal daal di koy jëmale ci jëmmam si li ni mel nag kookee di Bouba Ndour démb waa cybercriminalité daal dinañ koy déglu waaye tamit kii di Feuz Nia ginnaaw bañ ko jébbalee akub convocation jëmale ko ci jëmmam dafa jooy yu métti daal di sàkku ci Bouba Ndour ngir mu daal di koy baal ci kàddoom yooyee mu yëkkati woon waaye tamit ba tey ci mbir moomee kii di Ibrahima Gueye nay leer tey lañ ko namm daal di déglu ci biir cybercriminalité jëmale ko ci menace yooyee mu yëkkati woon daal di koy teg ci ndoddu waa télévision bii di TFM te li ni mel daal di sabab Bouba Ndour daal di koy porter plainte. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.